waa réew mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di sàkku seen ñaan di rafetlu seen taxawaay di rafetlu seen bëgg réew mi seen détermination seen taxaw temm di leen jaajëfal bu baax a baax encore une fois di ñaanal ñi nga xam ne depuis 2021 ba léegi ñoo wàcc ci terrain bi ñàkk ci seen bakken ñu ngi leen di ñaanal parce que ndam lii ñoom seen ndam la parce que daanu bi nu daanu ci mbedd mi tuur gi seen deret tuuru ci dëkk bi tey moo tax ndaw ñi ànd ak détermination taxaw temm xam ne lii jaay doole la injustice la kon ñi nga xam ne ñoo tëdd ci biir bàmmeel yi te ñàkk seen bakken ci combat bi ngir xeexal Sénégal man Boy Malika de maa ngi leen di fekk fa ngeen tëdd sa barsaqul ilaahi di leen ñaanal jàmm ndam lii seen ndam la yàlla na leen ko yàlla fay aw yiw sa barsaq yàlla na fi yàlla doxe tey sénégalais yi juboo ba faw pël séeréel joola malgré amuñu benn jafe-jafe ci sunu biir ay problème dirigeant rek lan am ay problème institution di leen wax ni nag ñi ngeen di dégloo ñu ndam li dafa leer am na ñu ñuy dégg ñu naan tey tendance yi mën naa am mu renversé deuxième tour amu fi loolu na leer gagné nañ premier tour waxoon nañ leen ko di leen wax ni nag na ngeen am grandeur te xam ne sénégalais yi ay nit yu mat lan sama live yi mujj wax naa ko ci bàyyi leen di saaga intelligence yu sénégalais yi ay nit leen yu mat xaj na nag bëgg nañ affaire émotion bëgg nañ affaire pëcc xoog yooyu ba tax yenn yi bu ñëwee nga leen di gis ci naxasa xandak yeeg yu kenn xamul mais ay nit yu mat lan ay nit yu bëgg changement lan ay nit yu bëgg réew mi lan lii ngeen gis tey da koo wane waa Touba gàcce ngaalaama gis ngeen Kaolack nga xam ni ab opposition musu koo gañe ba fi élection di am ba léegi depuis Senghor ak Abdou Diouf ba Ablaye Wade ba Macky Sall mi mu ngi door a am ci élection yi Bassirou Diomaye Faye gañe tey ngir lan ndaw ñu ñoo pare saalum yi ñoo pare pour seen àll bi fi seen maam yi bàyyi seen bàyyi ko fi ñu am ay dirigeants yu leen jàppale ci ay projet yoo xam ne noor ak nawet dañuy mën a bay kajoor yi noonu bawal yi noonu ñi nekk biir ndakaaru sax ñi nga xam ne sama kalaas gi nga xam ne sunu maam yi bàyyi woon nañ fi ay tooli dër ñu mën a xool tey jii la nga xam ne tey mën nañ ko saa am muy sunu àq ak sunu yelleef ñu continuer am ay projet di liggéey dëkk bi neex loolu moom mooy dëgg bàyyi leen ay tappale baaxul bërki démb rek maa ngi gis Assane Diouf def live boo xam ne live bu ma metti la tey sànq maa ngi ko gis mu def live boo xam ne mel ne du moom Assane Diouf ay tappale baaxul Assane Diouf ay tappale baaxul parce que lii daf leen a bett ñëpp la bett parce que jàppoon ngeen ne da ngeen a gëm bokk ci ñu gëm ne kalaasu El Hadj Diouf gi ñim influencé naan ñi topp ñi ay xale lan yu nekk ci réseaux sociaux yi lan la ay téléphone la piisu téléphone kun koy jaay am nga carte d'identité bàyyi leen ay caaxaan baaxul ngeen jàpp sénégalais yi jàppe leen ay dof te yéen ay dof yi yéen ay malade mental yi yéen ay nit ñi nga xam ne amu leen esprit yeewu leen bàyyi leen ay caaxaan sénégalais yu dofuñu jinne jàpp leen billahi yàgg nañ leen a wax ni leen réew mi ñun ndaw ñee ko moom ñoo fiy majorité te bis dina jot tey ñu jël réew mi tey jii ne maanaam doxal réew mi parce que mënuñu nit depuis 1960 ba léegi Sénégal am na indépendance amuñu benn indépendance industrie bu dëgër secteur boo laal tey jii baaxul ay maire yu xubidaas nekk fi tey di ñu jiite di ñu bëgg a rey gis ngeen bërki démb bu tey kalaasu baara dolli gi leen def politique gu 1960 yooyu bay veille élection yi nga yor sa camion yi ceeb di wër yooyu dafa jeex ci réew mi loolu dafa jeex ci réew mi ba ngeen ko defee la ñu jël vidéo wayu doomi raam ji mu fi wayoon muy Youssou Ndour doomi raam jooju mooy wayam bi mu fi wayoon seen alal la ñuy yor di leen xiifloo bàyyi ba élection ñëw ñu leen koy tuuf bëgg ngeen voté leen sénégalais yi nag ne cell jàpp seen njàmbur fépp nag lañ leen gañe Macky Sall nekkal gor amal grandeur li la fi dese jaaral ci porte bu rëy nga dox sa dox bàyyi ñoog sunum réew loolu moom mooy dëgg ku la ko wax loolu moom mooy dëgg ku la ko waxul loolu moom mooy dëgg ana sëriñ ci la doon ruux kenn jugu ci tey dem voté ji
seen taalibe yin la doon jaxaseel tey ñoo xëdd tey julli fajar joxe seen ñaari rakkay fajar ak seen ñaari rakkay suba dem ci bureau de vote yi tey di farang di ko joxe. dee leen déglu askan wi dee leen déglu ndaw ñi parce que ndaw ñi ñoo moom réew mi ndaw ñi ñooy majorité ci réew mi paa bu ngeen fi gis am na ñeenti jeeg bu ci nekk daanaka jural na ko juróomi doom juróom benni doom nee naa leen ndaw ñooy majorité ci réew mi ndaw ñi ñoo majorité ci réew mi paa bu ngeen ci gis moom dong la ak ñeenti jeegam jeeg bu nekk jural na ko juróom benn kon daanaka yow benn jeeg bi rek daanaka yow lim la jural moo ëpp yow baay bi ak sa ñetti jabar yi ndaw ñoo leen ëpp fopp ci réew mi jox leen ñu cër dee leen ñu déglu dee leen déglu ndaw ñi dee leen déglu xalaatu ndaw ñi dee leen déglu bëgg-bëgg ndaw ñi bu ndaw ñi demee ba xalaat boo xam ni yéen mag ñi jàpp ngeen ni baaxul ngeen waxtaane ko ci pénc mi ndaw ñi yéen kat suñuy doom ngeen àdduna ñoo leen fi jiitu réew mi kii jaar na fi buñ sañoon da ngeen def nii di waxtaan ak ndaw ñi mën a jubóog ndaw ñi mais pas yoo xam ni ñàkk jom ñàkk expérience ñàkk xolub yërmande bu ndaw ñi nekkee ci ay jafe-jafe bëgg changement ngeen di leen di tam dëmm lu ne ngeen di leen ko wax bàyyi leen ay caaxaan réew mi ñun ñoo ko moom yéen média bi nag yéen la ñuy waxal yéen média bi fi nekk fi mu ne di joxe ay information yoo xam ne mooy loolu seen télé yeeg waaw day leer nañ liñ dugal ci urne yi konte ko xam ko ci sunu xol sunu xalaat sunu pas-pas ni joxe nañ ko saa bu ngeen ko détourné billahi ñu taal télé yeeg rajo yi na leer nañ ci yéen kafuñu réewuñu ànd leen ak ngor ànd leen ak déterminé te nangu victoire sénégalais yi nangu victoire martyr yi nga xam ni depuis 2021 ba léegi ñu ngi dee ci mbedd mi waaw ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen ñëpp ab critiqueur bu gàtt la bu ma doon coroxal di ko def ci ndaw ñi na ngeen bàyyi xel nag ci leen ci xel bu baax a baax ngeen taxaw temm bàyyi leen xel bu baax a baax ci conseil constitutionnel ak préfecture yi yeewu leen zëmbale bi ci mbedd mi neex na lool mais ñi leen war a accorder seen victoire jox leen ko bàyyi leen xel ci ñooñu bu baax a baax parce que réew mi dafa bëri ay imbécile dafa bëri ay xaj yooyu leen bëgg a jële ci réew mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag di leen ziyaar di leen wax vive victoire vive révolution vive taxaw temm ni réew mi incha allahu rabbi sunu pétrole bi sunu zircon bi sunu marbre bi sunu calcaire bi sunu fer bi bu soobee yàlla dina jariñ ndawi Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen wax ñu partagé ko ba mu àgg ci Sénégalais yëpp ñu xam ne ndaw ñi ndam li seen ndam la mais nañu ñaanal martyr yi nga xam ne tey ñoo àndoon ak ñun di xeex ba daanu ci réew mi tey daal di motiver genn wàll ndaw ñëpp ñu jug ni fojjet